tey nag lu jéggi am xel laa leen di wan wallahi alazim xale boo xam ne 13 ans la am mokkal alquran te ki ko jàngal silmaxa la ni moom mbokk yi lii moo yéeme Sénégal nag damaa bëgg lii ngeen partagé ko yéen ñëpp partagé bi du la wàññi dara boo ko gisee rek partagé na ci ñëpp jot na génn réew mi topp leen ma silmaxa bu mokkal alquran ki ko jàngal nekk silmaxa ni moom topp leen ma tey loolu laa leen di wan ñëw leen di mbokk yi jëmu ji ngeen di gis mooy Serigne Ousmane moom nag dafa judduwaale silmaxa mi ngi toll ci fukki at ak ñett waaye mokkal alxuraan mokkalin bu yéeme ki ngeen di gis nii mooy sëñ Omar moom tamit silmaxa la ni moom moo ko jàngal ba mu mokkal alxuraanu karim allahu akbar mbokk yi maa ngi sàkku ci ñëpp nañ ma partagel vidéo bi seen kéem kàttan vidéo bi fexe leen mu dem fépp ba ñu gis lii lu yéeme la mbokk yi allahu akbar jàng na alxuraan mokkal ko mokkalin woo xam ne yéem na sax njàccaar yi waaye mbokk yi li ci gën a yéeme moom ki ko jàngal ba mu mokkal silmaxa la ni moom allahu akbar ñii ku leen topp sax tem ñu yaakaar ne yow sax da ngeen gis sax diglu leen bokk tey laa koy laaj ay yu bëree ci alxuraanu karim sëñ Ousmane ma laaj la dégg naa temps yëpp da nga may wër nee na daa bëgg ma cuq ko tey ñëw naa nag war koo cuq insha allahu rabbi jigasil tuuti sëñ koso aca baada aoudu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim inna fi xalqi samawati wal ard bu nekk Ali Imran boobu lan la inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batila allahu akbar subhanaka faqina azaban macha allah am na nag bu nekk suratu Yunus boobu lan la inna fi ixtilaafi lleyli wan nahaar wa ma xalaqa allahu fi samawati wal ardi la ayatin li qawmin yattaqun macha allah am na bu nekk jaafiya waxtilaafi lleyli boobu amul inna déedéet boobu nan la ma ne waxtilaafi aca demal waxtilaafi lleyli wan nahaar wa ma anzala allahu min as-samaa'i min rizqin fa ahyaa bihi al-arda ba'da mawtiha wa tasrifi riyaahi ayatin li qawmin ya'qiluun macha allah léegi wa ma min dabbatin fil ard am na bu nekk fan am na bu nekk fii nii anaam boobu lan la wa min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun macha allah am na bu nekk suratu Hud xam naa ko waxal wa min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha allahu akbar wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha allah yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim macha allah subhanallah ñi ku leen topp dinañ da ngay gis sal sëñ bi te dégg naa tamit saari alxuraan yëpp xam nga yan aaya la jeexee waaw ak yëpp mën naa leen compter ak isib yi yëpp am naa fu mu jeexee léegi yow su ma ni la woon fatiha fan la jeexee wala daalin amin baqara fansurna ala alqawmi alkafirin ali imran wattaqullaha la'allakum tuflihun nisaa yi wallahu bi kulli shay'in alim maida wallahu ala kulli shay'in qadir an'am wa innahu la ghafurur rahim araf wa yusabbihu lahu wa yasjudun anfal inna allaha bi kulli shay'in alim tawba la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim allahu akbar yunus wattabi ma yuha ilayka wasbir hatta yahkuma allahu wa khayrul hakimin allahu akbar hud wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun yusuf wa hudan wa rahmatul lil qawmin ay waay sëñ bi yàlla na la yàlla barkeel alquranu karim mbokk yi Serigne Omar mi ko jàngal alxuraan nag daa am yéene gën a yaatal liggéey bi ba képp ko nattu bi dal muy silmaxa boo ñëwee ci moom mu jàngale alxuraanu karim bi ma ko yëgee nag ci laa doorteel liggéey bi ngir bëgg fee def barab boo xam bu mucc ayib la ba silmaxa yi di fi ñëw di jàng alxuraanul karim liggéey bi nag xaw naa yéex moo tax may tàllal loxo sénégalais yépp ak fu waay mën a nekk ñu ñëw taxawu lislaam ci liggéey bi incha allah ñu defar fi daara joo xam ni silmaxa bu ñëw dina fi mën a jàngee alxuraan numéro yi ñuy barkeeloo dinañ ko dugal suuf incha allah dama am yéene képp koo xamante ne suñu borom xañ na ko bët ñu indi ko fii ñu def ci moom alxuraan moo gën mu toog ci mbedd bi di tàllal ab loxo loolu daal nekk na sama yéene bu njëkk incha allah beneen bi mooy bëgg naa daal liggéey bi nga xamante ne Serigne Bachirou commencé na ko fii mbokki jullit yi nañ ko ci dooleel nga xamante ne liggéey ñooñu buñ fi ñëwee danañ am fi nekk si bonne condition incha allah
ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala képp ku bokk si lu ñooñu yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala barkeel guddal fanam may ko wér gu yaram boole ko yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi jannatul firdaws incha allah asmaa macha allah kon mbokk yi dégg ngeen ko tàmbale nañ fi liggéey boo xam ne dañ fee bëgg a defar bërëb boo xam ne képp koo xam ne lii dal na da nga bëgg a jàng si alxuraanu karim mën nga fee ñëw kon maa ngi koy lancé sénégalais yi ngir ñu ñëw jàppale ñu si duñ ci dem ci kenn di ko laaj waaye melal ni vidéo bi mooy ñëw nañ ba ci yow tàllal la loxo ngir nga jàpp ci incha allah soo si bëggee jàpp nag mën ngaa def Wave wala Orange Money ci ñaari numéro yi yëpp ñuy joxe bi si njëkk mooy 77 650 25 28 Basirou Gueye moo nekk ci tur bi wala 77 233 17 17 Assane Fall moo ci nekk boo ci def rek sa wërsëg dina ñëw ñu daal di jàpp ci daara ji incha allah tabaxal xale yi fu ñu nekk képp koo xamante ni feebaru silmaxa dal na la nga ñëw ba ci Omar incha allah mu jàngal la alquranul karim jërë ngeen jëf mbokk yi